dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage bi. délégation bi jóge ci sunu coalition bi waa ànd Yewwi Askan Wi waaw wa tabarakallahu dañu di nit ñu amul morom te am yéene am taxawaay bu ko defee rekk fayda baax na dañ ma yónnee message ni ma dañu bëgg a ziyaara ji xalifa bu Tiwaawan bi ak xalifa bu Cenaba mu ne yi ci des di d'accord naa waaye bu dee xalifa bu Tiwaawan bi jaru ko maa leen ko wax ma ne ko parce que déjà prononcé wu na ni Amadou Ba sera le prochain président de la République bu Sénégal te comme man d'accorduma ci loolu kon jarul ngeen fay dem waaw jarul ngeen fay dem ñu ni ma militant yi ñooy tax sax ñuy dem ma ne waaw xanaa bu dee loolu waaw bu ko defee kon nag nit daal bu la faalewul da ngay toog di ko xool waaw nii rek la demee waaw comme nag ñoom wut nañ seen président ba noppi nañu toog xool ba xam looy xew waaw ndax yàlla mi fi. bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot te nga aimé vidéo bi like leen vidéo bi.